ni nga demee marché. waa gis nga ak xeeb. lii tax sa waay du nangoo génn kër gi. sax muy génn. très bien man rek. moo bëgg naa lii nag. anu moom mi ngi si biir ci biir waa ci kanam. ok tout à allez merci. yaay doo jug ma jàppale nga naan fi dara frère. yow kenn gisatu la ku ñëwul du la gis. c'est normal quand même problème mu temps la rek jot bi mais l'air fatigué na. du tout je dirais pas fatigué quoi boy mais du tout un peu bouleversé boy par la situation actuelle bi nekk ci dëkk bi kenn xamul loolu. mais dara on va essayer de gérer ah loolu la mais à propos table bi ma doon expliqué noonu man dama xaw a kii. mais yow attends yow da nga am don quoi. booy démb ba tey j'ai pas booy mënuma réussir ma nalaw ba nga ñëw di ma reetaan la quoi yow sérieux mais kon tu vas pas me dire que ni tableau moo tax nga xëy fajaruma nii quoi. man moom xam nga man damay topp action man ma nekkoon attaquant moom yaa ma gën a xam mais am table bi exactement ça parle de quoi. xoolal bàyyil ma wax la li ma lay wax comme ça nga yeewee ko quoi booy soof nga soob nga bëri nga problème. xam nga tu me connais bien. tableau bi ay partenaire la. je dirais pas ay sax mais benn nit la bu war a def benn expo léegi nag ci expo bi mu laaj ma situation bi nga xam ne actuellement moom la Sénégal di dund mooy violence bi agression yu bëri yi ray yi moom laa war a représenter daal ci benn tableau mais affaire bi après recherche yi ma def laataa may affaire bi ça m'a un peu impacté quoi. non loolu c'est pas un problème loolu c'est mon travail boy loolu. mais quand même si c'est d'actualité parce que actuellement suñu réew mi vraiment. yéeme na quoi yéeme na trop mais si boo réussir loolu moom ça va être autre chose. xam naa ni moom ragaluma réussir ko quoi parce que boy je dis une chose affaire bi dama koy def à cœur xol laa koy defee quoi parce que dama koy dund carrément. Babacar yow rek laa yaakaar Babacar sama dimbaliwul fii duma fi jóg. yaay lu wax loolu. Babacar sa papa nekkatu fi Babacar yaay sama taaw yaay sama caat Babacar yow rek laa am. yaay dimbali ma. bàyyi li ngay wax li feebar kese la. Babacar feebar bii moo ma yóbbu yow Maria. déedéet yaay bu wax loolu yow tamit soo waxee loolu damay perte espoir man maa la ko wax incha allahu rabbi dinaa def lu ma mën. te incha allah da ngay wér yaay da ngay dellu say activité man maa la ko wax bu wax loolu. Babacar yaay samay tànk yaay samay bët yaay samay loxo Babacar boo doxulee du ma dox soo gisulee du ma gis soo andiwul du ma téye. yaay li ngay wax nii xam naa ko bu baax a baax a baax te incha allahu rabbi. yow bu ma tiital si dara rek bu ma tiital si dara lépp dina baax di nga wér dellu say activité sa dara dootu la metti bul wax lii. Babacar yàlla na la yàlla jàppale Babacar. instant bi Sénégal partout foo mënti dem débat télévisé rajo même les places publiques ci violence yooyu la ñuy wax. te dafa nekk des choses yoo xam ne vous les artistes da ngeen ci am part de responsabilité parce que il faut que ngeen di communiquer.
mais on l'a fait à une multitude de reprises booy def nañ ko représenté ko ci ay tableau defaat ko chambre boo dugg fekk ko fa salle boo dugg fekk ko fa mais tamit voilà quoi. mais faut pas décourager parce que tamit situation actuelle bi nga xam ne ñu ngi koy dund moom il faut que ñu jël ci des mesures te ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. voilà foofu nag. c'est ça responsabilité partagée la. c'est ça muy état bi keneen ak keneen. y a des choses yoo xam ni ça doit être réglé le plus rapidement possible booy. sinon booy xoolal lu ma teree naru démb ba tey. vraiment man affaire de tableau maîtrise mais loolu ça m'intéresse. waaw xam naa vraiment ça m'intéresse xam naa ba pare balaa nga def exposition xam naa dama koy téye nga tojal moo ko benn. non man kay dama koy jox partenaire bi rek mu yóbbu xam naa nag du ñàkk mu invité ñu et loolu moom bu amee dañuy dem quoi toi-même tu le sais. atu la gars. non nga dem et tu veux pas me dire que ni léegi da nga bëgg a kii maa la gis ngay préparé wu c'est juste pour nga dem sa yoon parce que da nga fi jaaroon ay tab. boo yow tu te fais tout mais c'est après nag dinañ déggante parce que am na des choses yoo xam ne war nañ ko waxaat mais du tableau nag cette fois-ci. sa waaj bi. tu n'es pas sérieux on se donne rendez-vous d'ici peu de temps. waaw rafet na booy jégal ma gunge bi baal ma ko. chaud kii il est doué quoi mais jaaxal na ma quoi man je me pose la question à savoir ñun États-Unis lañ nekk Sénégal lañ nekk violence bu dul jeex quoi. leen de xam naa ko bu dee ñëpp nii la ñuy demee marché ba léegi mu mel ni mode tabaski kontaan naa quand même yow moom xaw ma lan laa lay fayee bu fekkee xol bu sedd rek moom mooy tax ma gërëm la dis-toi que ni am nga sama gërëm quoi dama laa noom nag looloo jaaxal réew bi sinon naka marché man de maa ngi sama téléphone boobu ba tey nekk ci est-ce que xam nga ni démb nalaw ma ça c'est moi qui te le dis yëg nga ma bi may génn sama téléphone laa nekk guddi bi yëpp mais décès yi agression yi bébé da ngay dem marché mooy tiit ba ni ngay yegg. débat boobu laa fekk marché décès yi violence bi ci dëkk bi sàcc xale yi. waa léegi ba kañ da ngay toog sa bërëbu liggéey kaay ñu fekk nga toog fi ngay yendoo di fa fanaan ñu rey la. peine de mort bu ñu ko fi tëraloon lépp. peine de mort de xam naa ne ci ku la mos ku la yow moom ku la xool moom fa la peine de mort di commencé. ça moom dama lay wax lu leer de kafu sama tonton sax bu la laaloon ma defal ko bagage kafu ma ci réew ma. sérieux yow kenn du ma laal kan moo may jëmee laal. moo jaaxal ñëpp nag. mais nag gars yi ma dee la benn affaire kenn ñam wala laal mais terewul del bàyyi xel de boo fi nekkee yow kese xola tëjal porte bi ba damu caabi ci biir. gars yi façon bu ne lañ lay ñëwee mais nag t'inquiète. oui ma maa ngi dem si wàññi la préparé sama. dama lay xool daal sama xol bi di seet. Babacar yow rek laa yaakaar. lu wax loolu. papa nekkatu Babacar yaay sama taw Babacar yow rek laa yaay bàyyi li ngay wax lii feebar kese la. feebar bii moom déedéet yaay bu wax loolu yow tamit soo waxee loolu damay perte espoir.
Babacar kaay. daa mel ni tane nga def. tey xaw naa feex kay. lii moo baax des fois sax ngay xaw a dëgër tuuti di kii xaaraloon naan garab. garab yi jeex Babacar dara desatul. bébé Jolie. ah toi aussi maa lay xaar rek. la plus belle. na amul woon. bébé lii ban café la. xoolal naan la rek lu rees ak jàmm bu la kenn xool nag. damay ragal nga def ko pare génn xale yu jigéen bu la kenn xool lu leer laa lay wax. xoolal tuuti su ma ko amee rek su ma la gisee daf may doy sëkk jàppal. li may lan. jàppal rek yow tamit maa ngi ñëw léegi suuf bi ba tardé. lu ma la wax démb nag bàyyi ci xel bu baax a baax ok. voilà booy génn tëjee buntu bi. allez à tout à l'heure. Babacar dimbale ma si garab yi moom rek laa yaakaar te yëpp jeexandoor la. ok baax na. alors naat mi ngi ci pase bi. mu ngi si feeñ waaw. d'accord maa ngi jug léegi dem lijjanti di ko ñëwaat yow tamit fexeel nga dëgër incha allah ñaana ma dinaa ko am incha allah dégg nga. yàlla baax na. yëral nag mère dégg nga yëral nag si kanam dégg nga. Babacar foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu Babacar bu dee maa la jur lépp loo dékku ci àdduna yàlla la ko suñu borom bi jox demal doom sooy ñëw lépp dinga ko indi. boy naka mu lépp jëm. boy man nii bi laa toll xam nga lan la boy instant yii nii toll nii. dama am problème quoi. ban problème nga. boy yow xam nga sama jikko man rëy naa dem si ay nit xam nga naa ne dama am problème naa xam dama am problème wala dama am problème laa. non bro arrête gis nga dama lay wax benn affaire yow maanaam ni nga nekkee nii secteur bi nii moom la maanaam maire yi di waxtaanee gars yi di ko toggee ci 18h32 bi ci taatu garab yi boy da nga war a liggéey xam lu tax ma ne da nga war a liggéey. parce que yow da ngaa doon nit koo xamante ne yow maanaam sa yaay soutenir la ci bépp épreuve da ngaa doon nit koo xamante sa yaay taxaw na la fépp. bàyyi di war a tudd sama mère. attends déglu parce que xam nga taxawal ma wax la booy bàyyi di war a tudd sama mère. je te dis une chose gis nga góor ñëw di la wax que ne ay sama mère dafa feebar ma am problème pour jëndal ko. gis nga sa mère bu feebaree xam nga la nga war a def du coup dem maanaam toj sa yaram bi dem liggéey dimbali ko maanaam teral ko moo gën sa yaay dafa nekk situation yow yaa ko war a jàppale ndax yow kese yow la am yow kese yow la gis. dinaa la woo yow t'inquiète dinaa la woo say bagage mu ngi gàlle merci. ba mais comment gars yi gis nga bu ñu la may jàmm. mais non wuyu ma ndaanaan la. non ci yow laa doon. amul benn temps. mais li nga ma liggéey ah mais. j'espère que ni neex na la. est-ce que am na naka. su may dem ba léegi waay. non di pas ça bu ma ko defalee waaye. naxuma la sa secrétaire bi ci biti. waaw su bëggee ñu ànd dañuy dem. parce que boo ko may lii gars yi dañu war a xam sens bi gàll. waaw xam nga ñun fee da ngay gis ay produits de dessiné ko. non mais kaay nag je vais dire une chose nga tax amul benn bu noppi. yëpp ay wax. mais lii sax xam nga bi nga naan ma noir bi rouge bi amaana sax
tolluwaayu couleur yi yow xamoo woon fu mu toll. yéen la moo tax yéen Sénégal ku bëgg boppam rek xam nga di toppatoo boppam ngeen ni dafay ngeen di jaay taar la wala mooy loolu noonu. attends dama lay expliquer benn affaire gis nga man sa nawle la man bu ma xëyee 6 heures du matin laa yeew dem dóoriwaat ñëw toog maanaam yóbbu biir gàlle parce que mère bi dafa am lu ma warloo ak moom mais yow waroo taxawee noonu sa yaay feebar nga nekk à chaque fois toog ci taatu mbedd yeeg toog di expliquer nii naa sama non non du demee noonu. booy xamal la jënd café fii teg ataaya fee. loolu doxalul société bi. booy da nga di góor maanaam yow da nga war a sa biir gàlle da nga fa war a am benn relève boo xamante ne tey jii maanaam ñëpp maanaam tey jii dinañ ne baaba mi war naa mën a baaba doon na maa kilifa ci biir këram. leadership nit moo koy incarné. surtout ma nga toog surtout ma nga doon loo xamante ne Oustaz Taïb Socé nii. booy déglu ma non waaw cool na quoi. noonu nga ko gisee non parce que yu ma lay tegal ok booy baax na t'inquiète merci. mais bon pour man la suma dégg mu day dama la may ñëw si sa xool mariage ji xam nga gars yi léeg-léeg Sénégal gars yi série dama la bëggoon defal surprise suba ma livré la ko finition yi laa nekkoon. dama ne woon damay ñëw bàyyi fi week dem après ay kii toog ay temps xam nga wala def ay sec day tuuti. waaw lu may def waaw boo jël dellu léegi dafa nga virement. seen nga sa number compte bi yow seen nga ko WhatsApp wala damay dem dóor ko léegi taf nga jot sama maani wala. ak bonus. yaa fi ne. moo fa di suba nga jot. mais virement bi lay dàkkal ne moom nga jot ci suba la sori mais. yaa wax lii. man bii itam mu bëgg la mais yaa fi ne maa fi ne ah. mais yow yaa ngi ci yëngu. waaw li nga wax sama moom. jaajëf frère. wait for me bro. Gaañ looy wut ci bërëb bi yow. ba topp wala. xoolal loo fi def la da ngay def yow. wala boog. Fall lan nga fi def. lan moo la indi si bërëb bii nga nekk wala boog. ngay am fit ñëw taxaw suñ kii nii kenn. ay problème rek. problème yan problème ñun newuñ ci pour lijjanti ay problème de dégg nga. problème la waaye xoolal waaye nañ defal fii bagage nga naan bàyyi. déglu ko yow. teel sa lameen problème lan nga xam ne. ma am problème àdduna rek. problème àdduna comme lan waxal ñoo ngi lay déglu. ma yaay moo feebar. waaw. mu bëgg lu ma ko fajee te amu ko. yow Fall ponkal bu toll ñëw góor yàlla bu toll ñëw nga naan tey aywa. xoolal ñun ñoo la gën a am ay jafe-jafe. Fall mënoo teel sa lameen bi yow. waaye non kii il faut ñu tegal ko ñun ci li nekk ni ay jafe-jafe moo ñu si teg wala boog. damay wax leen nga di teg baat Fall. ceegalu respect. tey dafa am ay jafe tey dafa feebar. da nga nekk ay jafe-jafe Fall ñoo la pay problème foofu instant yi dégg na may tey instant yi ñu nekk ni ñun fi ñu nekk mooy loolu xam nga ñun ni ñu koy amee dañuy jóg fu wàcc ci temps bi xool nañ ko lijjante boo d'accord rek t'inquiète am problème boo ko mënoon nag nga waaw kii di ngandi ragal gisoo ko muy lox nii wala boog. mën na nekk wala bon Fall xam naa man du ma mën a dem tey quoi ndax waaw yow waxoon dañuy def descente ci biir ville bi luñ ko soon moom laa war a dem rek léegi nga ànd ak sama après ñaan na nga mën a ànd tey moom moo ni laa soxla quoi waaw cooju ko nañ ko gérer alhamdulillah rabbil alamin déranger rek la ñu nekkee ci réew. oh oh. allo chérie. oui amoo rek. waaye. wala tey moom dama bëgg rek teel a wàcc. yow kontaan nga si qu'est-ce qui se passe. surprise bu neex moo la fi xaar. pas de souci d'ailleurs man pare naa sax léegi ma wàcc maa ñëw. d'accord à tout à l'heure allez je t'aime bisous bye bye. waaye kay bisous I love you à tout à l'heure. ah c'est bien yàlla baax na. ouf pare naa sax. waaw. Astou, tu surveilles le tableau, ok?
xaaral ma ñëw dem Saalum soow ba jënd sama soow def sama jus bu baax xaar ma chéri donc surprise bi faaw mu ànd ak dara ay day baax Madame, je t'ai cherché partout. Faut nekk nag yow tamit. Bébé. Waaw, mais kii tamit. Bébé. Xoolal et puis mun. Attends. Non. Nekkul madame lii la ma doon wax surprise quand même. Attends. Avant de me tromper. Alhamdulillah. Mais bébé xoolal bàyyi sa caaxaan nag toi aussi bébé. sa waay man seen yi ngeen nekk nii dama seen nekkul yi nga kii yi muy wax nii affaire bande yooyu man dugguma si problème laa am sama yaay laa bëgg a faj mais seen yi ngeen waxante nii doo ma si yooyu nu ma amee xaalis laa bëgg mais nu dul lii. daal ma dem. fii taxawal mu nga fii doo fi génn noonu de loo fajee sa yaay nga bëgg nga ne noo amee xaalis full money di dox ci town bi gën a yor ay auto yu luxe lan moo ëpp xaalis lii nii ñu ne la. mais xaalis bi job te doo sonn 1 heure de temps nga liggéeyanti sa full money nekk fii di nooy na ay nooy ma liggéey sama yaay nii affaire yi booy xoolal dafa sedd gis nga lii nii bi ma ci nekk ba léegi rëccuwuma ko ba pourtant jàng naa comme ñëpp jeu yi la pak di doxantoog moom yaa ngi dégg da ngay dox ak sa maay bañ a dugg ci mbaam mi quoi moom laa lay expliquer yaa ngi dégg dox ak sa maay mbaam mi mooy loolu depuis ma nekk fi mbaam mi xaw ma nu may wala boog xoolal da ngay indi sa maay xaalis da nga koy am yaa koy ëppale. yow nag bu ñu waxee 1000 francs rek nga indil ma 2000 li ko demee noonu fii weccet amul dëkk bi doxul dëkk bi dafa dëgg maanaam dafa mati. jaatu laa moo ne tey moom sama kontaan. tey laa lay jaay bu ngeen xam nga soow mi de bu ko muuse naa ne. wala non du la takkal ñaare sama soow aaw yi rek ko koy jënd. Aliou. Jaay 200 caay am na. booy yow 200. ah booy doo jënd 1000 francs sax bàyyi ko nag. booy yi amu leen benn seen rase seen toxoro yi ñun amu leen ko. sa waay tey am nga xaalis de 400 laa dégg ngay wax dëkk bu mag bii. lay ndax ay dara. booy nag booy bu ma aram ay 400 laa dégg. waaw yow lan la waaye yow looy rapi nii waaye lan la xew looy rapi. maa ngi ciy jaar dafa am lu may jël. waaw kaay jël sa soob. ok merci. kii booy. seen rase yi de comme kuubu kanaara rek. tey. sa lekk la de benn lekk la de te yaa koy réglé ah. kuy xëptal lu jëm de kuy xëptal na ko andi li ma yor wala ko 400 de. loolu nday yor yow. indi li nga yor bàyyi. yow indi téléphone indi yow dama